رمضان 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 67. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziare yéen ñi seetaan seen chaîne bi di SDP religion ñëwaat ak yéen ci naafila bis bi muy 17e nuit maanaam guddik fukkeel gi ak juróom-ñaar ci weeru koor naafila tey mi ngi nekk 12 raka maanaam fukki raka ak ñaar raka bu ci nekk fatiha benn yoon inna anzalnaahu ñaari yoon qul huwallahu ahad ñaari yoon naafila 17e nuit mi nekk 12 raka bu ci nekk fatiha benn yoon inna anzalnaahu ñaari yoon qul huwallahu ahad ñaari yoon wax na ni képp ko ko def dinañ la musal ci sawara te dinañ la bindal tiyaabu ju toll ni mboolem jullit yépp ci àdduna te boo amoon bor suñu borom dina la ko teggil boo feebaroon tamit suñu borom dina la may wér ak yeneen i ngeneel kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal koor ak jàmm jërë ngeen jëf. يا رمضان يا ضيف الرحمة والغفران اجمع قلبي حول كتاب الله وامسح أوجاع الأزمان قيام ليل خاشع النبرات تهوي الجباه لسيد السماوات يعلو الدعاء وفي للأعين شوق يرتجف ودموع حار